bismillah kon mu ne ku saxal njëkk tisbaar june ñeenti rakka ak ñeenti rakka itam ci ginnaaw tisbaar des na ko xaraamal ci sawara te dana bokk ci ñi njëkk tàbbi àjjana maanaam ñi nga xam ne ñooy njëkk tàbbi àjjana ku saxal ñeenti rakka njëkk takkusaan yàlla dana ko yërëm julli yoor yoor ku ko saxal bu bis penc ba dana wax yàlla ne ko wattul diw mii ngir watt woon na ma ci àdduna ku ko saxalul nag dana wax yàlla ne ko sànkal diw mii ngir dama sànkoon ci àdduna ku jàng bismillahi rahmaani rahim ñaar fukki yoon ak benn buy tëdd tees na ko musal ci deegu bette ak seytaane akub sàcc ku ko jàng juróom-ñaar fukki yoon jëm ci koo ragal koo xam ne la ragal nga loram daal ragal nga lor joo xam ne dafay bàyyi ko ci moom ñëw ci yow des na la ko toroxalal mooy sunu saatir sunu diggante jinne yi ku ko jàng te sellal ko xarafu ci ne des na ko ca faral ñeenti junniy ñaawteef bindal ko ca ñeenti junniy yiw yëkkatil ko ca ñeenti junniy daraja ca àjjana ku ko jàng te sellal ko des na ko musal ci malaaka yi yor sawara gone guy jàng bu ko waxee des na ko musal ci sawara moo ki way juróom ak ki koy jàngal kuy war daaba bu ko waxee boole ci alhamdulillahi la si saxara lana haza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina la munqalibun yàlla dana ko bindal tuyaaba ju toll ne li mu jéego yi ba ba muy wàcc maanaam fa nga xam ne fa la jëm jéego yi muy jéego ba ba muy wàcc dana ko bindal lu ñu toll ca jéego ya ku saxal bala moo nelaw jàng fatiha ñeenti yoon ak qul huwa allahu ñetti yoon ak subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ñeenti yoon ak astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum fukki yoon ak allahumma salli ala badri tamam allahumma salli ala nuuri zalaam allahumma salli ala miftaaxi daari salaam allahumma salli ala safii fi jamiil anaam fukki yoon dana mel ne ku fekk miskiinub jullit bu loru mu sarax ko ñeenti junniy dinaari wurus dana mel ne it ku jàng alquran jëpp aw yoon dana mel ne it ku boole aj ak umra ci at mu ne dana mel ne it gërëm loo na ñamu amee loon xaq ñëpp te it jënd na àjjanaam tudd yàlla nag moo gën lu dul moom it laa ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam moo ci gën baat boobu nga wax ko ni moo ci gën maanaam nga ne laa ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam su ko defee moom ku ko mën a saxal te baril ko sa tuyaaba yàlla rek moo ko mën a xam sàkk sarax ak dimbali ab jullit ak jokku bokk nañu ci jëf yi gën a baax bu bis penc ba ñu tëral siraat ci kaw sawara muy rëng-rëngi ba ñépp jàq te tiit yàlla dana digal malaaka mu woote ca kaw ni ana ñi daa liggéeyal jullit ñi ak ñi leen daa dimbali ak ñi daa sàkk sarax nu ne ko noo ngi ni mu ne nu woy leen tàbbi àjjana te deesu leen laaj dara benn sarax rek des na ca tàbbal àjjana boroom kër ga ak soxnaam sa ko doon liggéey ak seen surga ba ñu ko jox mu saraxe ko
sarax dana fekk balaa ak deegu ñaaw, dana fay merum yàlla, dana far ay ñaawteef, dana saafara ku tawat, dana keral borom ci bis penc ba, dana yokk wërsëg, dana ko aar itam, dana woyofal xisaab, dana diisal balance yiw, dana yombal jéggi siraat, dana yëkkati ay daraja ci àjjana, dana gërëmloo yàlla di merloo seytaane. ku mën bis bu ne nga saraxe dara lu mu tuuti tuuti baax na, donte wenn miskit la sax. bëgguñu nag nga koy jox ab saay-saay ak ku koy maanaam bëgguñu nag ku koy jox ab saay-saay, maanaam sarax bi nga jël ko di ko jox ab saay-saay ak ku koy weesale fi nga nekk te ku ko soxla nekk fa, maanaam nga yor dara di ko saraxe gis ku la gën a jege soxla ko nga weesu ko fa di ko yóbbu ci feneen fu gën a sori. su ko defee nag ku amul lum saraxe ñaari rakkay yor sarax la, ak subhanallah ak alhamdulillah yooyu yëpp sarax la. ku jëm ci jàkka jéegu bu ne sarax la, ak buub jàkka ak taal fa ab làmp ak digle lu baax ak tere lu bon ak lépp lu nit joxe ngir ñoŋale ko ab deram, moo xam ku koy duur la wala ku koy xas, maanaam koo xam ne da koy duural di ko sosal ak di ko xas. léegi nga yëkkati dara jox ko ngir mu bàyyi loolee nga koy def noonu maanaam sarax la. ak dindi luy lore ci aw yoon, moo xam luy taqe la wala luy gaañe, fekk biir moo xam ne daal ku fa jaar mën naa taq sa yére wala sa yaram wala boog mu mën a gaañ nit nga toppale ko. bokk na ci yi nga xam ne itam day taxawaayu sarax mooy wommat gumba ak nuyu sa mbokkum jullit wan ko mbégte. waaw booy nuyu sa mbokkum jullit nga wan ko mbégte, kooku ci sarax la bokk na ci sarax itam liy teg taxawaayu sarax moo di sa mbokkum jullit nga koy dimbali ci aajo mu am soxla nga taxaw ca ba aajo ja faju, loolu day taxawaayu sarax. alhamdulillah. ak abal ko loo xam ne da ko yittewoo bu noppee delloo la ko, ak ñaanal ko bu woppee nga seeti ko, ak yanu ko bu faatoo ak topp ko, ak jaale ko, yooyu yëpp ñoo sarax ñooyam. jàng alquran ci tudd yàlla la bokk, loo ci mën a saxal na nga ko saxal bis bu ne te mu bañ a génn donte ñett isib la it. sopp nañu itam kuy jàng mu nekk ci laab, maanaam kiy jàng alquran mu nekk koo xam ne dafa laab nag gu mat ci yaramam ak ci sëram ak ci barab bi muy toog di jàng. sopp nañu itam mu jublu xibla te ànd akuk wegu akuk ragal akuk toroxlu te muy settantal maanaaya bu ko xamee te mu teewlu ci xelam ne mi ngi wax ak yàlla mel ni mi ngi koy gis. sopp nañu itam ku ko mën mu di ko jàng subuxu waaw mu di ko jànge subuxu. léegi subuxu nag moo di mu tàmbalee ci dibéeri ci bopp bàqara ba ci mujjug nisaa yi, altine mu tàmbalee ci bopp maida ba ci mujjug tawbati, talaata mu tàmbalee ci bopp yunus ba ci mujjug naxli, àllarba mu tàmbalee ci bopp lisraa ba ci mujjug furqaani, alxames mu tàmbalee ci bopp suaraa ba ci mujjug yaasin,
ajjuma mu tàmbalee ci boppu saafaati ba ci mujj Hujuraat, gaaw mu tàmbalee ci boppu Majiidi ba Naasi. loolu mooy subax. sunna la ci kuy jàng ba àgg ci barab bu sujjóot mu sujjóot moo ko kiy déglu ndee mi ngi ci laab gu mat. sujjóot bi nag buy sëgg rekk lay wax allahu akbar ak buy siggi, waaye du taaya, du yëkkati ay loxoom. sujjóot nag sib nañu ko bu jant di bëgg a fenk ak buy bëgg a sox, waaye bu tàmbalee sox nag walla mu tàmbalee fenk des koy tere. ak waxtu wu yilimaan di xutba bisub àjjuma sopp nañu itam buy sujjóot mu ñaan lu xeetoog barab ba muy sujjóote. waaw barab ba nga xam ne moom la toll di ko sujjóot ci alquran la aaya yooyu wax mu ñaan lu xeetoog loola. bu sujjóotee ci yasjuduun ci laaraaf mu wax li sajadtu bi wajhin zalilin li rabbin jalilin sajadtu bi wajhiyal faani li rabbiyal baaqi sajadtu lillahi lasi xalaqani wa sawwarani wa shaqqa sam'i wa basari. bu sujjóotee ci wala saali ci arraadi mu wax li laa ilaha illa anta subhanaka wa bihamdika rabbi amiltu su'an wa zalamtu nafsi fatub alayya innaka anta tawwabu rahim. laa ilaha illa anta subhanaka wa bihamdika rabbi amiltu su'an wa zalamtu nafsi faghfir li innaka anta al-ghafuru rahim. laa ilaha illa anta subhanaka wa bihamdika rabbi amiltu su'an wa zalamtu nafsi farhamni innaka anta arhamur rahimin. bu sujjóotee ci maa yuumaroona ci annaxli mu wax li allahuma innaka taalamu sirri wa alaaniyati faqbal maazirati wa taalamu xaajati fa aatini su'li wa taalamu maa fi nafsi faghfir li zunubi. bu sujjóotee ci xusoo an ci lisraa'i mu wax li allahuma ij'alni min albaakiina alxaashiina lak. bu sujjóotee ci bukiyan ci maryama mu wax li allahuma ij'alni min ibadika almun'ami alayhim saajidin lakal baakiin inda tilawati ayatika. bu sujjóotee ci maa yashaa'u ci alxajji mu wax li rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarxamna lanakunanna min alxaasirin. subhanaka allahuma wa bihamdika tabaraka smuka wa taala jadduka laa ilaha illa anta zalamtu nafsi faghfir li zunubi fa innahu la yaxfiru zunuba illa ant. bu sujjóotee ci nufuuran ci alfurqaan mu wax li allahuma laka sajada sawaadi wa xayaali wa bika amana fuaadi abu'un laka bin ni'ami wa a'tarifu laka bi zanbi alayya zalamtu nafsi faghfir li innahu la yaghfiru zunuba illa ant. a'udhu bi 'afwika min 'uqubatika wa a'udhu bi rahmatika min niqmatika wa a'udhu bi ridaaka min sukhtika wa a'udhu bika minka la uhsi thana'an alayka anta kama athnayta ala nafsika allahumma arzuqni 'ilman yanfa'uni wa 'amalan yarfa'uni. loolu lay wax. bu sujjóotee ci al-azimi ci an-namli mu wax li sajada wajhi lillahi allasi xalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bi hawlihi wa quwwatihi fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin. bu sujjóotee ci laa yastakbiruuna ci as-sajdati mu wax li allahumma ij'alni min as-saajidin li wajhika al-musabbihin bihamdika wa a'uuzu bika an akuuna min al-mustakbirina an amrika. bu sujjóotee ci wa anaaba ci daawuda mu wax li allahumma ij'al li hazihi sajdati indaka soxran wa a'zim li biha ajran wada anni biha wisran wa taqabbalha minni kama taqabbaltaha min abdika daawuda alayhi wa ala jamihi al-anbiya'i wal mursalin assalaatu wassalaam.
bu sujootee ci taabudoona ci fussilat mu wax li sajadtu lillahi wahdahu la li ghayrihi allahuma ixfir li biha kulla zanbin fa xutta anni biha kulla wisrin wa yassir li biha kulla matlabin warfa li biha kulla zikrin wa darajatin fi xuyóori daarini amin su ko defee kon ñu yemale ko fii ba suba wala ginnaaw suba incha allah ñu ñëw ci li ci topp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.